asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ca département Guédiawaye maison des associations boobee nga xam ne maire sortant monsieur Aliou Sall taxawaloon ko les associations di Guédiawaye ñoom les artisans defu conférence de presse fàttali kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ko wax naataangoom président Macky Sall sortant xaatimoon ab këyit jagleel ko les 7 hectares jagleel ko ñii di artisans ya pour ñu utal leen foofee ca littoral ba waaye boobee ba léegi dégguñu ci dara gisuñu ci dara lu ne ñu ko ciy dégg ñuy wax fàttali jubal jubbanti bi nga xam ni son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nekkee ca bopp ba ñuy sàkk ci moom mu bàyyi xel artisans yi kat soxla nañ 7 hectares yooyu nga xam ne jébbalu nañ leen ko loolee kii di seen coordonnateur kay ca bopp ba di président Moussa Ndiaye jiite IDAC bu Guédiawaye yëkkati kaddu moom ak Mor Seck mi nga xam ne moo wax ca kaddu olof ga duñ def lu dul ñu teewlu kaddu yi fu jër xuusee ci micro Fallou ma ñu fa teewal. moom la ñuy accompagner aussi ak lettre boo xamante ne bi on va l'adresser à l'autorité administrative départementale muy le préfet pour que mu jaar par voie hiérarchique ba àgg ci président de la république bi ñuy adresser notre parole et son chef de gouvernement. donc bu ñu teewloo comme que temps bi mi ngi dem dama bëgg ñu déglu ñu lire mémorandum bi. man la Moussa Ndiaye président union départementale des artisans de Guédiawaye. donc mesdames et messieurs les présidentes et présidents des organisations professionnelles artisanales, directeurs des centres de formation professionnelle et chefs d'entreprise individuels, chers artisans, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, chère population de Guédiawaye. Je voudrais tout d'abord vous remercier d'avoir bien voulu venir prendre part à cette rencontre ici à Guédiawaye. Rencontre à l'occasion de laquelle les artisanes et les artisans des différentes sections, production, services et arts, les centres de formation socio-professionnelle décident d'organiser pour alerter. Guédiawaye est un territoire qui a vu l'installation de ses premiers habitants de Guelfi des quartiers du département de Dakar à partir de 1967, mais a connu une évolution fulgurante tant au plan démographique, social qu'économique. Sa situation géographique sur le littoral nord, avec une bande verte constituée de filao, dont le rôle premier était la fixation des dunes de sable pour lutter contre l'avancée de la mer et freiner l'érosion côtière. De quelques 50 000 habitants dans les années 70, sa population est estimée à plus de 400 000 aujourd'hui. Cependant, face à cette nouvelle situation, s'expriment immanquablement des besoins en équipements sociaux, tout comme l'extension de ces infrastructures d'habitat. Le vieillissement des filaos qui constituaient la dite bande littorale, devenu le lieu de repli des délinquants et malfaiteurs, après leur forfait et des déversements d'ordures, de cadavres d'animaux, etc., polluant ainsi l'environnement, amène les populations à porter alors les plaidoyers pour le déclassement avec l'appui des autorités municipales. Les mouvements de contestation nés de ce déclassement, justifiés par un impact environnemental, se sont vite dissipés car, comprenant que les filaos devenaient de jour en jour du bois mort. Cette doléance a trouvé une écoute favorable du président de la République à l'occasion de sa venue en Conseil des ministres décentralisé, joignant l'acte à la parole, signant le décret publié. L'UDAC est constitué en une organisation fêtière après constat manifeste de répartition de cette assiette foncière au profit d'autres pour le respect du plan urbanisme de détail qui leur allouait 7 hectares. Sous ce rapport, la totalité des artisans se dresse devant tout détournement d'objectifs et avertissent le chef de l'État, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le Premier ministre et son gouvernement, sur le refus catégorique des artisanes et des artisans de se voir démunir de leurs droits fonciers sur la bande littorale. L'UDAC en appelle à l'arbitrage du président de la République, à qui des lettres ont été successivement adressées depuis le déclassement acté par décret et pour lequel un PUD, plan d'urbanisme de détail, est déclaré sans être partagé avec les organisations artisanales dont le droit à l'information est reconnu. L'UDAC invite dès lors les premiers ayants droit, que sont les artisanes et les artisans, fortement représentés, à se tenir prêts et refuser tout accaparement de nos espaces fonciers en restant massivement mobilisés derrière l'UDAC pour la défense des intérêts de l'artisanat. Faisant suite à cette rencontre, l'UDAC s'est inscrit dans une dynamique de renforcement et d'élargissement de sa composition
ouverte à toutes les organisations artisanales de Guédiawaye, représentantes des différentes organisations professionnelles artisanales. Sous ce rapport, il a été élaboré ce présent mémorandum tenant compte des modifications en cours annoncées quant à la répartition de l'assiette foncière partie équipement. Dès lors, nous, artisans de Guédiawaye, réunis dans l'UDAG, considérant l'état dans lequel se trouvait la bande des Filao, vieillissement prononcé, dépotoir d'ordures, refuge de bandits et de malfaiteurs, considérant le besoin criard en infrastructures, en équipement et en assiette foncière pour l'habitat face à une démographie galopante, considérant la forte demande sociale en équipement et infrastructures à Guédiawaye, saluons la décision du président de la République de déclasser la bande par décret numéro 701/2021 du 4 juin 2021. Considérant le plan d'aménagement du littoral et le plan urbanisme de détail, affirmons notre accord au contenu du décret. Considérant les derniers développements autour de la bande, notamment la réunion tenue à la gouvernance entre le gouverneur de la région de Dakar et les maires de la ville et des 5 communes, attirons l'attention de monsieur le chef de l'État sur la volonté de certains à détourner les objectifs contenus dans le décret auquel est adossé le PUD. Réaffirmons notre engagement et notre détermination à tout mettre en œuvre pour la préservation des intérêts des artisanes et des artisans de Guédiawaye. Fait à Guédiawaye le 17 juillet 2026 pour l'UDAG, le président Moussa Ndiaye. maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci seen déplacement man maa ngi tudd El Hadj Babacar Seck président village artisanal bu Guédiawaye élu à la chambre de métier président de la commission des villages artisanaux de la région de Dakar. waaw li ñu fi dajale tey mooy fàttali parce que fàtte xaju fi waaye dañoo toll ñoom it ci jubbanti te comme dañuy jubbanti ñu bëgg leen a fàttali li ci amoon bu ñu ko nañ ko bàyyi xel mooy tëbuñu rek ñëw di laaj suuf parce que acte 3 dañu woon li jëm ci wàllu suuf gox bu ne kay jaraaf ba muy maire bi moom lañ koy teg ci loxoom mu ànd kook askan wi ndax lu ñëpp bokk la ci loolu nag ci la maire sortant Aliou Sall defoon la ñuy wax consultation citoyen dajale fi artisan yi dajale fi chef de quartier yi imam yi ak société civile bi yëpp ba ci artistes yi waxtaan ak ñoom mais kenn ku ne da ngaa indi woon sa kàddu wax ni ñun suñu soxla suuf da cee bokk kon suuf soosu nag bu ñu demee ba xam ne am na ci filao bi loo xam ne si daanaka ay agression la doon jural askan wi ay woyu ay tuurukaayu mbalit dëkkuwaay bu salte ñu ne comme askan wi soxla nañu ko ñëpp àndandoo ci ñu délibéré ko kon tey fii ñu toog le maire de la ville devait être là à nos côtés xëy na dafa tukki moo tax du ñu mën a sori ci loolu ndax ñoom waaye dimbali leen ñu waay s'il vous plaît li nga xam ne nag moom la maire waroon bàyyi ko maire moo waroon a ne fii ndax ñoom ñoo porté woon projet bi artisan tëbul rek di laaj suuf dañ ñu koo joxoon ñu ñu ko joxee équipement ya fa ne muy tribunal bi di yeneen infrastructure yoo xam ne ñoo ngi fay romb en tant que doomu Guédiawaye gis ña ngi koy tabax te boobu ba léegi mënaguñ ñoo wax ni lii ngeen am loolu nag mooy la ma waxoon ci njëkk ya buñ ne mbaam mi dee na dañ laa war a wax mbaam mi dee fan la deewee waaye ñi ci des ñëpp ñii tabax nañ seen i kër tribunal bi taxaw na mais artisanat ba léegi wanaguñ ñu lan la ñu am ak fan la ñu ko amee fan la ne kon loolu moo ñu tax a jóg barki démb ministre bi ñëw na fi laaj na préfet bu ne ko ñoo ngi ci ndax daa amoon benn plan am beneen plan bii ñëw lañ leen wax ni comme lale ça a été bien calé ba décret génn ci nañu ko respecté ñun surtout le secteur de l'artisanat d'art on en a besoin ndax ñun kenn xamul suñu kër gi fii kon la ñu man suñ nee askan wi ku ne da nga gis boppam mécaniciens yi nga xam fu ñu toog ñu yëkkati leen menuisier nga xam fu ñu toog ñu yëkkati leen ànd nañ ci waaye gouverner c'est prévoir mooy yëkkati nit teg ko ci barab kon loolu bu ñu ko defee ba wutal ñëpp seen suuf ñun amaguñu suñu suuf danañu jaaxal mënuñoo ñëw rek ñun en tant que artisanat d'art ni voilà génne nañ ko ci site bi nañ ñu ko jox du àndul gor du àndul nawle àndoon nañ ko conseil di leen xeexal ba ñu jot seen i suuf gisatuñ leen déggatuñ leen lii nag defuñu ko ci injustice dañu koo def ci kaw yoon ak këyit gu ñu am gu leer naññ muy décret
goo xam si président moo ko liggéeyoon te état continuité la ñuy laaj son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Nous sommes les acteurs principaux du développement de ce pays nañu bàyyi xel artisans yi mënuñoo toog di jëndi ay table banc un peu en Europe lu ñu soxla uti ko te am suuf espace xañ ñu ko kon nag gouverner c'est prévoir nañu jox lu ñu moom ñu mécaniciens yi ànd ak seen i oto yi dem menuisier ànd ak seen i oto dem artisans yi exposé dem exposé ji Sénégal jëm kanam ndax ba ñu koy def ñun la ñu jiitaloon artisans yi ñu dox ci lu mat ñetti at ba ni président Macky Sall ñëw ñu wax ceeg moom kon ñoo ngi koy ñaanaat at le ministre de l'environnement ñoo ngi koy ñaanaat at directeur impôt et domaine mais ñoo ngi ñaanaat suñu maire Ahmed Aïdara ndogalu yàlla jàmm ci dara ànd nañ ci ak yow ñoo ngi ci dox ak yow kon jàppale ñu ci combat bi ndax ñoo ngi sant dañ cee wéet te ñoo ci àndandoo ñun ñëpp ba tey élu mën a am këram ñun ñu toog fi mënu ñoo jot suñu place liggéeykaay liggéey ak jaamu yàlla la ñu wax def ko sa bopp dañoo bëgg a liggéey ci nu jaar yoon bëgg a liggéey ci nu tranquille bañ a yàqal kenn mën a am suñu àq ak suñu yelleef dem suñu kër bokk ak suñu njaboot kon loolu moo sabab daje tey bi ñuy ñaanaat nañ ñu wax li ñu moom fan la ne ñu mën caa dem su état mënee liggéey xayru mënta liggéey ñu wuti ay partenaires ànd koog maire bi nga xam si moo nekkoon maître d'ouvrage bi ñu ànd koog ñoom liggéey ndax mayuñu ñu suuf pour ñu dem rek féetewoo ko dana am lu ñu ci fekk loolu it bu ñu demee ba toolu ceet maire lañ koy seqal kon maire na teel a jël ay devant moom mi nga xam ne moo yore suuf si mu ñëw boot ñu ni ñu Aliou Sall boote woon ñu àndandoo ndax mbaam gàtt na ci jur gi la ñun ay njabootam lañu loolu la yàlla dogal on est d'accord avec lui kon monsieur le maire ñoo ngi lay ñaanaat nga jóg ànd ak say artisan di say doom di sa askan ndax loolu la yàlla dogal kon ànd nañ ci ñoo ngi lay ñaan niñ la tàllalee loxo nga ñëw wuy suñu ànd ak ñun mottal ci xeex bi muy sa ndamal tey at sa ndamal gërëm. Honorable Sira Ndoye Sall député à la 14e législature nekk aussi commissaire aux comptes ci UDAC bi nga xam ne ci la ñu nekk aussi la présidente d'honneur du réseau des parlementaires pour la promotion de l'artisanat, de la culture et du tourisme dont je suis l'initiatrice, la fondatrice. Je suis aussi présidente du réseau national pour la promotion de l'artisanat, de la culture, de l'économie sociale et solidaire. ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di rafetlu vraiment teewaay bi nga xam ne teew nañ fi parce que dañ ni wax booy wax da ngay fekk nga fekkee te ñaar ñi wax dañoo fekkee ndax ba jot def jotee jóg jotee Mbaye Seck jóg na ci def na ci wax na ci keroog bi président Macky Sall toogee muy wax bouche à oreille moom mi ngi toog poser ay questions moom waxtaan ceeg moom ba mu jox ñu 5 hectares kon tey ñun laneen luñ ci wax rek dolli lay doon lii woon suñu rôle rek au niveau de l'assemblée biñ ñëwee wax ñu ko aussi dañu dem assemblée bépp ministre boo xam ni ñëw nga fa toog nañu waxtaan ak yow ci suñu hectares yi nga xam ni moom la ñu am ci Géejawaay 7 hectares yi nag war nañ koo jox artisan yi ndax suñu yëf la ñun ñoo ko moom le président Macky Sall moo ñu ko joxoon ndax tey mënuñu concevoir menuisier yi fu ñu nekk ñu yëkkati leen surtout les mécaniciens fu ñu toog ñu yëkkati leen te ñu am suñu littoral bii ñu am ci suñu hectare ñu war ñu ko jox te joxuñu ñu ko parce que yenn yi aussi kenn xamul lu muy nuru moo tax man sama kàddu du bari dama ciy woo le président Bassirou Diomaye Faye woo ci son premier ministre woo tous les ministères yi nga xam ne nag laal nañ ci affaire littoral bi ñu ñëw ñu wax ci parce que nag ñun jóguñu pour yëngal dëkk jóguñu pour xuloo jóguñu pour xeex dañu jóg pour laaj li nga xam ni ñun ñoo ko moom les artisans du département de Guédiawaye te xool département de Guédiawaye mun nañ ni département bi nga xam ne mooy exemplaire sur le secteur de l'artisanat parce que artisans yi nekk fii amul loo xam ni taxaw nañ ci ñoom ñu des ci ginnaaw toujours lu mu doon lu ne ñu ngi ciy dugal suñu loxo buñ ñu laajee cotisation lu jëm ci département bi ñu ngi koy joxe buñ ñu nee lii mooy ci seen ak seen yeleef dinañ dajale suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm dem def ko ci pour le département de Guédiawaye kon à leur tour suñu responsable yi nga xam ne ñoo fi nekk muy tous les maires des 5 communes ñi ngi leen di ñaan ñoom aussi ñu impliquer les artisans dans les instances de décision parce que nit ki mënoo ko xeexal foo xam ne nekku fa ñun am nañ ay représentants yooyu nañ leen ajouter fa nga xam ne fa la ñuy jëlee les décisions su boobaa ñoom xam nañ li ñu bëgg xam nañ li ñu bañ ndax boobu ba tey toujours ñu ngi wax toujours ñu ngi xeex toujours ñu ngi yéeg toujours ñu ngi wàcc ñi ngi leen di ñaan li nga xam ne moom nañ ko ñun waxuñu ay 3 hectares waxuñu ay 4 hectares dañ ñu 7 la ñu moom suñu 7 yooyu nañ ñu ko jox ndax surtout les femmes yi nga xam ne dañuy def transformatrice ñun soxla ñun fu ñu defee suñu transformation
tey da ngay dem cré ba di abbi wala nga ñu dajale dem ci benn école fu nekk ngay dem di fa abbi alors que littoral baa ngi fii ñoo ko moom suñu 7 hectares ñuy tabax xamoo fu ñu jógee yow est-ce que mun nga wax ni doomu Géejawaay am na ci lii dara à part les conseils municipaux yi ñuy wax munoo wax kii mooy doomu Géejawaay bu ci am dara ñi fi am ñëpp dëkkuñu fi ñi fi am ñëpp bokkuñu fi léegi ñun déjà bu nawet ñëwee dañuy am problème suñu njaboot yi amuñu fu ñu nekk ay jàmbur ñëw jël suñu littoral ñun ñu nekk ci ndox mi di suux di sonn ñoom ay jàmbur ñëw jël ko jël ci ay hectares. mënatu la ne il faut que ñu taxaw nag gis nga nit booy dem ba xamatoo foo jëm da ngay taxaw nga dellu fa nga jóge woon ndax ñun boobu ba tey ñu ngi taxaw di leen xaar ndax nit bu faloo da nga koy may pour mu jël temps wam mën a analyser xool dossier yi nga xam ni moom la fi fekk nañ la koy organiser defe naa temps boobu may nañ leen ko ba mu jot sëkk dafa jot tey ñu wax ak ñun ci li nga xam ni ñoo ko moom saraxawuñu yalwaañuñu ñaanuñu dañ ni nañ ñu jox li ñu moom nous les artisans dafa jot nag tey Sénégal ñu jox artisans yi lu ñu moom parce que dama gis ne artisans yi nag à chaque fois teguñu leen seen place lu tax ñu war leen mënuñu leen teg seen place et pourtant lu fi baax artisan ko doxal ba tey jii fii ñu nekk nii artisan ko commencé ca fondement ba mu egg tey ba ñu mën a toog di ci wax kon nañu jox artisans yi lu ñu moom nañ ñu jox suñuy hectare soxlawuñu 3 soxlawuñu 4 mani 7 la ñu moom 7 la ñu moom nag ñu jox suñu 7 hectares lépp lu ci amoon solo Mbaye Seck mi nga xam ni moo fekkee woon keroog ba muy wax ak Macky Sall muy def ak di dindi wax na ci lépp lu mu ci war a leeral nañ ko ñun loolu rek lañ ciy dolli di baalu ñëpp ak vraiment di leen baal ak ci kàddu yi nga xam ne